dikkati na Ndar ràññ waaye Ndakaaroo ràññ laas yéene kaay naan man fi mu ne day éclat festif am na Ndakaaroo ngi tàkk ba maar day taal yi waaye taaru ci bitti ñàkk ci biir daanaka moo fi ne yéene kaay bii di laas naan man waajtaayug Nobel ci Ndakaaru tàkk na daal waaye njàqare ci wàllu koom am na fi it daal tribune yéene kaay naan man bul dem njeextaluk at bii di 2024 diggante ñàkk ci ménage yi goo xam ni nag maar day taal yi ma nga yàq feet ga roñ-roñ ñee ko kay taqal ko suuf sotti suuf ci cere ji njëg yoo xam ne cher na tuñal président Diomaye ni ko duñ la wàcc mukk ma gouvernement am marché cadeau fin d'année yi nag ñàkk gi laal leen ba mar de Italie ay couche moyenne ci centre urbain yi di gën di nekk bés bu yàlla sàkk ci ñàkk goo xam ne mar de Italie daal booba le quotidien mi ngi naan maan feet gi day ci la ñuy publier rapport cour des comptes ba fa yallaaxu 31 décembre gii moom la cour des comptes fas yéene génne rapport ba ne ko dajj nag wan ko sénégalais yi moom document ba nag tey ji ni ki tey la waroon disponible waaye dañu koo retardel ci sàkku teefu gouvernement gi ngir mu bañ a yàq daal déclaration de politique générale bu Ousmane Sonko l'enquête naan kon ne ca sarax daal déclaration de politique générale bu Ousmane Sonko googee moom Sonko ci boppam boo moyul nag mooy jàkkaarloo ak boppam ndax nag tension DPG bi ma nga am ca waxtu woo xam ne xaar yi nag sénégalais daal seenu xaar ci réew meeg bitim réew ma nga mel ni tulleeg màlle yéen kaay bi naan maan ña ngay xaar ci xëy mi ña ngay xaar ci màngaan gi ña ngay xaar ci wàlluk fiscalité ña ngay xaar ci wàlluk social ña ngay xaar ci wàlluk koom loo xam ne fi mu ne tëñ-tëñal nañ ci nguur gi naan leen na gaaw exercice boo xam ne Sonko dina ko def de moom Ousmane PM di ko def ci assemblée nationale waaye bu redoutable la ca l'enquête njort 2 minutes pour lire l'essentiel naan man xam ngeen ku ñu woo ma ne ko mu ne ma Ousmane Sonko la ñu woo ko ci assemblée nationale mu janoog sénégalais yi wax leen fan la nar ak gouvernement am daree jëmale Sénégal 24 heures naan man en tout cas ca DPG boobee ci assemblée nationale aljuma ji moom El Malick Ndiaye daal ma ngay mobiliser yéene kaay bi naan man en tout cas administration bu réewum Sénégal dafa dëppoo daal ak bëgg-bëggu projet bi Ousmane Sonko naan leen combat yi nga xam ne dees na ci soobu ci weer ak at yi ñu jëm mooy assainir sunu administration ba mar de Italie nga xam ne li koy gaañ góomu roobale bi nga xam ne mi ngi ko yoree ay ata ngi nii ak moom ñu faj ko mu weer tàqali ko ak moom Sonko nga naan foog administration bi ñëwaat nag kay nekk loo xam ne citoyen bi ci boppam lay liggéeyal source a naan man raxas administration bi day leenu jëm fa yallaaxu Walf Quotidien naan man moom Ousmane Sonko ma nga attaqué administration ba Les Échos mel ni ku naan man moo yey ndax rapport d'exécution budgétaire bu 3e trimestre 2024 bi wane na ni juróom-ñeent fukk ak ñeenti milliards yu toftal juróom-ñaari téeméeri millions jagleel nañ ko salaire ak i avantage ñoom jàngalekat yi ak personnel de santé ba force de sécurité yi ñu recruté daanaka ñoo nguufaan ci xaalis ba yëpp salaire membre gouvernement bi ak ministère yi nguufaan ci juróom benn weer ñu fay ci indemnité de fin de contrat ñi nga xam ne ñoo bokk seen cabinet téeméer ak juróom ñetti fukk ak ñetti junni yu toftal téeméer ak juróom benn fukk ci agent fonction